في عند نيب خامن نيدون ورالين نيب خامن كووتي سيري سيد احمد حيدر مو واتي مامي سيني مام مام سيري سيد حيدر مام مو سامبو ديك ني نان سيني كووتي سيري كوندا اي فني سيني نيتي ديس ديس تاي ديس ا بن موني في عند moy ñoo ñaanal suñu dem yalla yi ñaanal suñu bokk ñaanal njabootu serif sidi ak talibé serif sidi ak ñiko gëm ak fuñu nekk ku mëna ñëw ak ku mëna ñëw ak fo nekk ci addu gëm serif sidi parce que même mo fa ñu nekk ni serif sidi moom lañu gëm moom lañu am moy suñu fierté aduna ak alakhira kon ñu ngi ñaanal talibé yi ak mbokk yi ak and jam bi ñi fi ñew yépp ak ñi fi bëgg ñew té mo ñu fi ñew ñu ngi ñaan suñu borom ci katan sidou ahmad fu ñu nekk ci aduna yalla def defal leen xéewal ak ñuñ ko bëggé ak gëm gëm bu ñu am ci serif sidou parce que ñun mom serif sidou moy suñu lepp serif sidou mom lañ am wa motax serif sidou bu wote bu ñu nekké sax ci ginaaw kirikola bu ñu mëne ñew inshallah dina ñu mëne ñew wa motax ñu ngi ñaan képp ku fi ñew yalla na serif sidou fajj sa aajo allahumma amin yalla na serif sidou fajj sa aajo amin allahumma ak ñi fi bëgg ñew te mu ñu fi ñew yaakar serif sidou yalla ak serif sidou fajj sen aajo allahumma ci bëss tay alors si lu ban la différence bo ngay gis bo gamo bu reun ak gamo bu ki passé xar ko comme niko seigne moustapha waxe rek man mom xamna ni ñi xam nañ ma man may cheikh sidou ahmed tourando seigne tedde bi donc li ñi mëna wax différence bi gis nañ ren par rapport yeneen année yu yu passé moy différence organisation parce que bo xolé daw organisation bo ensemble bi ñuy accueillir cérémonie officielle pratiquement tante bi nga gis ni defar ñu ko won donc c'est dit aussi mu ñew tardivement mais ren machallah monté na lepp veillou gam manam jeudi ban ñewé ci lan djublu ñu koy santé suñu borom xam nga comme niko seigne fa Moustapha waxé ñun dal képp ko xamanteni ya nga jël sa yaakaar tokk ci loxo Serif Sidou yalla sa aajo fajo lepp lo yootu ci ca dundu yalla ko yalla motal insha allah rabbi yaakaar nañu fi képp ku fi ñew parce que Serif Sidou Serif Sidou moko wax mu ne képp ko xamanteni da ngay ñew ci bikuro te sa aajo du fajo do fi exi mom moko wax mu ne képp ko xamanteni da nga bëgg ñew ci bikuro te mom leer na ko ni wala leer na suñu borom ne yow bo fi ñew sa aajo du fajo do fi tek sa tank donc ñun mën nañ japp ne képp ku fi ñew am na ni yaakar ci yow wax deug yalla am na ni yaakar ci yow ah man dal am na ño xamanteni faaw ma gëreem leen instant bi ni di dina leen gëreem suma paré ci instant bi ni bu ngone aussi waxtu bu ndaw bi moy am moy jox micro pour mo wax dina leen gëreem pour mel ni monsieur le maire commune Marsa et commune de Bemme muy monsieur Saloum Cissé franchement parler jappale ñun jeune yi jël na xaalisam jox ñu pour def ci organisation ku melni sama yaay sama lepp Cherif Mama Aydara parce que dañ ne ragal pété day xañu wërsek Mama Aydara wax deug yalla yëkëti na xaalisam jox ma mo ne ma li man ma leen ko jox def leen ko ci seen organisation yëkëti aussi ay bagageam pour ñu def ko ci organisation ak ñeneen ak ñeneen amna ñoo xamne aussi duma leen gëreum mais dina leen ci ñambaas parce que dañu ñambaas yakul sœur ci be ñambaas bu baax amna ko xamanté ci ni bu ko nexé na ah man de judo ma sibi kuro man sima ko ndala mo la jawala am nekul nim fi taxawé lolu programmé won nako ma tu man fa bis kama sax deug na bi ngay ñew sax mom la la bolé lon mo ngi ni taxaw mom la la bolé lon pour mo indi la dem billahi wallahi wa ta'ala mom dafa and ak Serif Moustapha bi ni dem Zien Sow mais bo gisé accident bu xéetu accident bu ñu def cèn gañu aussi cèn amul xosu xos nga xamné karma yalla man yalla man Serif Sidou nga xamanteni mo leen dundé
kon wax ji gudd nak gat na ñu liñ mëna wax moy ñun ñëpp ñu talal suñu borom talal suñu lox suñu borom mo ñaanal ñu inshallah franchement pa ñi la ñuma la wax ni dina leen gëreem bu baax inshallah monsieur monsieur le maire man personnellement ma ngi koy gëreem yëkki na xaalisam jox ñu ñun organisation la wax de waxuma la famille bi organisation yëkki na xaalis jox na ma man ma def ko ci organisation te def nañ ko ci monsieur le maire ma ngi lay gëreem sama yaay mama aydara ma ngi lay gëreem bu baaxa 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 baax fu ma taxaw dina ko fa wax waaw am na ñoo xamanteni dañuy jël seen xalaat jox ñu pour ñu def ko ci affaire yi mën nga am 1 milliard bu fekkee xalaat yi bokkul franchement parlé du dem ku mel na sama tonto Chérif Ibrahima Aydara lépp loo xamante naa ko soxla dinaa ko wootoon ak matal Chérif Bachir Chérif Souleymane ñoom tidiane ñu ngi fàttee ñu kenn ñu ma si ñu ngi leen di ñaanal ñuy yàgg fi lool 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 pour l' instant loolu laa am wax la xam naa ko rek ba si kanamee dinañ toog incha allah. Yow aussi ñu ngi lay gërëm nga déplacé wu ñoo fii jox ñu la dara uniquement pour ñoo xam ak teewal bés bi incha allah di ñu avancement si.